Jungle. Audio Jungle. jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw ba leen nuyoo jaajëfal leen ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel Assirou Global Média Assirou.sn Assirou TV mbokk yi tey ji ñu ngi fii ci bassin rétention Kër Niang di fas yéene topp li nga xam si ne moo fi duppee gis ngeen jamono ji yëpp gis ngeen taw bi ni mu baree doole ci dëkk bu sell bi di Touba ak jamono bi ñu weesu nawet bi ñu weesu yàq-yàq yi fi amoon yëpp li ko waraloon nag mooy bassin bi dafa demoon ba fees ba nangu ci ay kër yu bëri ci li nga xam si ne mooy quartier bi sonaloon waa askan bi lool naam ren am na waaye bariwul waaye nemmeeku nañ ci liggéey yu am solo yoo xam si ne tey ñi nga xam ñoom lañ ko dénk waa ONAS def nañ ko moo tax tey ñu dikk fii nii ci bërëb bi fas yéene jëppal leen wala won leen information li fi am wala dëgg-dëgg li fi am li nu expliqué ak li nu gis mel na ne li nga xam si ne mooy situation xaw nañ ko maîtriser par rapport ak situation bi fi amoon daaw gis ngeen nii ñuy gis nii li nga xam si ne mooy segg mën na wax mooy fi nga xam si ne fi la ndox mi jaar mu segg ko dooga dem ci yeneen yi nga xam si ne mooy yeneen secteurs yi gis ngeen fii tamit ñuy gis foofu tamit gis ngeen noonu la fa demee ay pompe ñoo fi nekk secteur bu ne am nañ fi li nga xam si ne mooy ay raakool wala ay loo xam si ne fi la ndox mi mën a jaaree daal di ñëw gis ngeen li ngeen di gis nii ndox mii ngeen di gis fële lay jóge ci yenn kër yi nga xam si ne ndox am na fa daal di mën a wàcc fii nii daal di dem waaye li ci gën a am solo ñu mën ko nemmeeku par rapport ak situation daaw bi gis ngeen su ngeen xoolee ci biir gis ngeen ne ndox mi mel na ne maîtriser nañ ko maanaam wàññeeku na ba mën a wax sax jeex na par rapport ak boo xoolee situation bi ak par rapport ak daaw gis nga ndox mi fi mu tolloon kon ñu mën a wax daal liggéey bu am solo ñu ngi ko fi nemmeeku fi nga xam si ne mooy bassin de rétention bi di ñaan yàlla liggéey bi gën a sax problème yi jeex fi tàkk ci dëkk bu sell bi di Touba te Touba dafa nekk fi nga xam si ne peut-être ndox mi dafay bëri saa su ne waaye ONAS ak ñi noo àndal ñëpp ñu ngi def liggéey bu am solo yokku pompe yi di jéem a maîtriser jàppale askan bi waaye taw dafa nekk loo xam si ne sunu borom bu dee taw moom day taw rek waaye la ci ëpp solo mooy jéem a taxaw ci li nga xam si ne mooy problème mu askan bi waaye daal li ñu mën a nemmeeku fii askan wi wala mbokk yi ñëpp ñuy bàyyi xel Assirou mooy situation bi daal xaw na mën ko waxee xaw na amélioré par rapport ak situation bu daaw bi gis ngeen comme ni ma ko waxee ndox yi ñi ngi ñëw malgré kër yi am na ndox waaye ñi ngi def seen kéemtalaay kattan ngir mën a maîtriser situation bi ki nekkoon ci kaddu gi Abdoul Ahad Dione ki nekkoon ci cameraman bi di Cheikh Ahmadou Bamba di wax mbokk yi ngeen gën di bàyyi xel Assirou Global Média Assirou.sn Assirou TV ngir gën a mën a am information yi nga xam si ne mi ngi dëppoo mi ngi jóge ci dëkk bu sell bi di Touba waaye fépp foo xam si ne jafe-jafe am na fa wala problème am na fa wala lu askan wi mën a xam ci li nga xam si ne mooy dëkk bi incha allah dina leen ko toppal ba mu leer naa ñi jërë ngeen jëf mbokk yi ki nekkoon ci kàddu gi Abdoul Ahad Dione ñi ngi woon fii encore une fois di leen fàtte ci bassin de rétention bi nekk Touba ñi nekk bërëb boo xam si ne day fexe ba bépp ndox boo xam si ne mi ngi ci dëkk bi mu fas yéene wàcc fii nii daal di ñu mën a am dëkkin wu am solo dëkkin bu sell kon jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon. Audio Jungle.